الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لي سانتار يالله سبحانه وتعالى ودفل التوفيق del suwaat ci sun jataay yi ñuy jataayoo ci lël bi di ci fàttalante lu jëm ci sunu wàllu diina ñu del suwaat ci sunu muxtasar mawsuati al axlaaq tey bi idnillahi taala jikko ji ñuy jël mooy assatru mooy sutura lislaam dafa bëgg jullit bi jikkoy sutura maanaam muy suturaal boppam di suturaal ay mbokki jullitam. maana asatru lugatan taxtiyatu shay wa huwa masdaru satara shay'a yasturuhu wa yastiruhu satran wa sataran ay ghattaahu aw akhfaahu wa kullu shay'in satartahu fa shay'u masturun walladhi tasturuhu bihi sitrun lah. kon asatru lu mu tekki ci làkku arab mooy ak muur dara fekkoon mbir mu tege nga jël dara muur ko ba kenn gisatu ko wala nëbb dara wala nëbb loolu mooy asatru mooy nëbbu dara ba nga xam ne kenn gisatu ko muur ko. asatru istilaahan mooy ixfaau la aybi wa adamu idhaarihi bu dee islaax mooy bi ci anam bi ñu koy waxtaanee mooy nëbbu ayib bañ koo feeñal xam ayibu nit ki nëbbu ko bañ koo feeñal wala nit ki bañ a feeñal ay ayibam waaye nag fa man kaana maarufan bil istiqaamati wa xasala minhu alwuquu fi lmaasiyati nusixa wa sutira alayhi. ayib boobu ñuy nëbbu nag bañ koo feeñal mooy nëbbal ko koo xam ne ku ñu xamee ak njub la ak mbaax maanaam koo xam ne kenn xamu ko ci lenn ci lu bon kenn xamewu ko lenn lu ñaaw mbaax lañ xam ci moom moom la ñuy gis ci moom kooku su demee ba juum ba tàbbi ci njuumte ci ak moy ci lu dul noonu kooku dañ koy suturaal laayee ko biir suturaal ko waaye kenn du ko weeje ko déedéet ndax mbaax lañ xam ci moom. contraire ba nag moom la lislaam bëggut koo xam ne daa siiw ci mbon di fésal ak mbonom koo kenn wu ko suturaal waaye bi nga xam ne daa siiwee ak mbaax ñépp xam ko ci mbaax mu juum nga xam ne juum na def na lu dul noonu rek nga gaaw tàmbali di siiwal loolu di ko weeje loolu ku am sutura du ko def. kon kooku la ñuy suturaal laayee ko biir ci secret bañ a wuññi xaw wi suturaam. alfarqu bayna satri wal gufraani wa bayna sitri wal xijaabi wal gitaa'i. muallif bi rahimahullah taala mu ngi bëgg a taqale ay mbir muy asatru bi ngeen waxtaane léegi muy ak muur ak suturaal
ak alxufraan mu ne alxufraanu yaqtadi isqaat alciqaabi wa nayla althawaab wala yastaxiquhu illa almumin wala yustacmalu illa fi lbaari taala wa satru axassu min alxufraani id yajuuzu an yastura wala yaxfira mu ne li tàqale diggante asatru ak alxufraan mu ne alxufraan li muy tekki mooy nit ku waroon a teg ay daan mbugal ñu teggi daan yooya ba pare ànd ak mu am tuyaabo teggi nañ daan yi waaye da cay dollee ko mu am tuyaabo mu ne loolu nag kenn yàlloo ko ku dul ab jullit day su ko jëfandikoo lu dul ci borom bi subhaanahu wa taala borom bi mooy aji jéggale ji nga xam ne bu la jéggalee dalay bindal ay tuyaabo fa ulaayika yubaddilu llahu sayyi'aatihim xasanaat waaw ndax lu tax mooy yàlla moom aji jéggalaa koon la kon ci yàlla rek lañ koy jëfandikoo kon loolu mooy alxufraan wa isqaat al iqaabi wa nayl althawaab loolu ab jullit rek moo koy yelloo ci yàlla it lañ koy jëfandikoo mooy yàlla mooy aji jéggale ji gaafiri dambi wa qaabili tawbi shadidil iqaab mu ne nag asatru nag mu ne moom moo gën a jago moo gën a xat ndax moom mu ne dagan na nit ki suturaal te du jéggale waaw nit ki mën naa suturaal nit waaye du ko jéggal suturaal ko ba weegewu ko waaye nag jéggalu ko yi tamit waaw ma jox la benn exemple boo xam ne jamono yi mu ngi xew ci suñu réew mooy lu jëm ci wàllu reddition des comptes la ñuy waxoon la dañuy wax ne bu fekkee jëloon nga ñëw ndànk delloo xam nga foofu jéggaluñ ko waaye dañ ko suturaal ndax bu ñu ko jéggaloon dañ naan ko yàgg li nga jëloon yëpp baal nañ la jëlal waaye dañ naan la boo soo ñëwee ndànk ne man kat am na lu ma luubaloon waaye nag nangu naa delloo après nga delloo ñu suturaal la ma kenn weegewu la ba nit ñi xam ne yow jëloon nga dégg naa gaa yi ñu bëri ñu ngi delloo loolu gaa yi wax de gaa yi ngi delloo ndànk-ndànk waaye jéggaluñ leen waaye dañ leen suturaal kon loolu mooy asatru mu ne wal xijaabu nag huwa almaaniu walmamnuu bihi wa sitru huwa almastuuru bihi wa yajuuzu an yuqaala xijaabu shay'i maa qusida satruhu wa farqun aaxar anna sitra laa yamnacu min adduxuuli ala almastuuri walxijaabu yamnacu muy jéem a teqale li nga xam ne mooy alxijaab ak assitru bu njëkk li doon teqale mooy assatru bil fath ak alxufraan fii nag alxijaab mooy loo xam ne dañ ko yiir ba tere kenn du ca yegg waaw dañ ko yiir ba dara mënu caa egg loolu mooy alxijaab asitru nag mooy la ñu muur la ñu nëbb asatru mooy muuraay gi asatru mooy muuraay gi lañ ko muure asitru mooy la ñu muur kon noonu la ko muallif bi rahimahullahu taala teqantale mu ne lépp lu ñu loo xam ne xijaab la moom dañuy tere ku ci egg waaw wal xijaabu yamnau waaye nag asitru moom laa yamnau min adduxuli ala almastuuri atarghib
والحث على الستر في القرآن والسنة نياخ القرآن ñaaxe ak sunna ci lu jëm ci wàllu suturaal الترغيب في الستر أولا في القرآن لقد حث الإسلام على الستر ورغب فيه واتخذ وسائل من أجل ذلك فشرع حد القذف حتى لا يطلق كل أحد لسانه وكذا أمر في إثبات حد الزنا ب4 شهود ونهى عن أن يتجسس المسلم على أخيه كما توعد بالعذاب لكل من يشيع الفاحشة في المؤمنين الإسلام dafa ñaaxe bu baax a baax ci sutura xamam loo ci lool ut ay jumtuwaay nag ngir moom loolu tax lislaam yoonal teg ay daan ki def lu dul loolu ki nga xam ne dafa xas jàmbur dangaa xas nit ki ñuy teg xadd ci yow ngir lan ki tuumaal nit ki yu mel noonu ngir lan nit ki bañ a boyal làmmiñam di wun ñi ay sutura ba li nga xam ne wax ne soo tuumaale nit te indiwoo ci benn firnde dañ lay caw ay yar waaw dañ lay caw ndax dangaa tuumaalaa tey indiwoo benn firnde lu tax mu def loolu mooy day ñaaxe bëgg sutura ndax loo amul firnde waru caa wax di xaw yi sutura di yàq der yi ni mu xewee léegi loolu taxit pour bëgg sutura moo taxit mu ne balaa jot ak benn atte ci njaalo day ñeenti seede dañ koy fekkee parce que su dul loolu man mën naa ñëw rek maanaam jàppal en kenn rek ñëw ne diir ma ko fekk muy njaalo ñu teg atte ba ci kawam subhanallah waaye bëgg sutura ak bañ nit ñi bawal seen lam moo tax mu ne faw ñeenti seede ñoo koy fekkee kenn ku ne nettali mbir ma na muy amee kenn ku ne nettalee noonu bu ci benn seede manqué duñ jëm kooka duñ jëm ñooña boog ñi nga xam ne ñoo seede bu ci benn seede manqué loolu li tax lislaam jël matuwaayu yëpp mooy lan mooy ngir nit ñi bañ de xawwaante sutura di yàqantey der waaw tere na it moom lislaam ak lumbitu ngay gis nit ki lumbitu di xool loo mën a yàqee deram loo mën a tasaare ci ay ñaawte fam dafa xaram te lumbitu nit ki waaw wala ngay siiwal xam ñaawteef ci kenn benn jullit di ko siiwal di ko tasaare di ko weege ni mu xewee li nga xam ne yàkkamte nañu xam lenn ci say mbir ci say ayib wala lenn say défaut ba tàmbali di ko siiwal ne ko fàng ci pénc bi loolu tax yàlla subhanahu wa taala mooy inna alladina yuhibbuna an tashia alfaxishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu yalamu wa antum la taalamun suratu nur aya 19 lii mu ngi xewoon ca xaadisul ifk mooy biñ tuumaale suñu yaa Aïcha njaaloo ak Safwaan nafiqi commencé véhiculer li nga xam ne moom mooy xabaar boobu ba ay jullit tarxis ci te la ñuy wax dara du ci dëgg njortu rek la amuñ ci lu leen leer yàlla ne ñi nga xam ne dañoo bëgg bu tax dañuy wax ne xoolal yàlla fii waxul ne sax ñi nga xam ne dañ koo def waaye dañ koo bëgg rek bëgg am yéene bi rek siiwal lu ñaaw rek yuhibbuuna an tashia al-faahisha ñooñu rek yàlla dina leen tëg ko mbugal ci adduna ak àllaaxira bëgg rek bëgg am ku am yéene yi def ko rek defagoo ko sax inna alladina yuhibbuuna wa kayfa nag ki nga xam ne moom moo koy def waaw ndax yàlla mu ne yéen xamu leen yàlla moo xam ibnu kathir rahimahullah mu ne ñoom yaxtaaruuna zuhura alkalaami anhum bilqabih la ñu tànn mooy siiwal ay wax yu ñaaw ci seeni mbokki jullit au lieu que ñu tànn siiwal wax yu rafet ci seeni mbokki jullit waaye ñuy siiwal wax yu ñaaw ci seen mbokki jullit waaw kon yàlla mu ne ñooñu lahum adabun alimun
ay fi dunya bil hadd fi dunya dañ leen di teg hadd moo tax ñu tuumaalu ñëpp dañ leen a hadd ñëpp ñu wax dañ leen a caw wa fil aaxirat nag bu àllaaxira nag su la mbugal mu métti mi di ñëw suñu tuubul yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم سورة الحجرات آية 12 يالله سبحانه وتعالى نينا يني جم يالله moytu leen lu bari ci ay njort yi ñaaw moytu leen lu bari ci njort yi ñaaw ndax lenn ci njort yi yooyu ngeen di def day bàkkaar la mu ne nag bu leen lu ñutu wante bu gëstu wante lu ñutu nit ki àtteel li feeñ ci moom rek jàppal loola li feeñ ci moom loolu lañ la jàppaloo waaw kenn gëstuloowul lu ñutu ay biram mu ne bu kenn jëw ñenn ci yéen bu ñu jëw ñeneen ñi ci des bu leen jëwante daal ndax kenn ci yéen bëgg na di lekk yàpp mbokkam mu dee yàlla mu ne yoon moo njëkk wax mu ne loolu bañ ngeen ko fa karihtumu kon nag ragal leen yàlla yéen ñi ko na def ngeen tuub ndax yàlla kat tawwaabun la rahim la kuy nangu tuub la moom yàlla subhaanahu wa taala kuy yërëme la Mujaahid ci wax ji wala tajassasu nee na xudu ma zahara lakum wa daaw ma satara allah wala tajassasu mu ne na ngeen jël ci nit ki li feeñ ci moom ngeen bàyyi nag la ko yàlla suturaal la ko yàlla nëbbal suturaal ko loola bu leen ko gëstu waaye jël leen li feeñ ci moom rek ngeen àtte ko noonu Omar doon na wax ne ginnaaw bi Yonent bi alayhi salaam génn adduna nit ñi dañ leen doon maanaam yàlla da daan wàcce ay aaya di wax la nekk ca xol ya yàlla leen feeñale naafiq yëpp mooy di wax la nekk ca seeni xol wax seeni melokaan yi ñu nëbb la yàlla doon wax ne naafiq yi nañ moytu yàlla wàccew saar di xabaar la nekk ca seeni xol te noonu la ko yàlla defee soo jàngee suuratu tawba wa minhum dafa tuddee suuratul faadixa maanaam xam ne dafa gàcceel naafiq yi faadixa mbir nag bi alquran maanaam dakkee ñëwatut yéen dina sax génn adduna kon nit ñi léegi ci seeni zaahir la leen di àtte li ñu gis mu feeñ ci ñoom lañ leen di la ñuy àtte bu njëkk yàllaa doon ñëw di wax li nekk ci xol ya ndax moom mi nga xam ne alimun bi daati sudur moo xam la nekk ci biir xol ya muy la nekk ci biir dënn yi muy xol ya moo ko doon feeñal waaye comme nag alquran wàccatut yonent bi alayhi salaam génn ñu adduna léegi nag li la shariatul islamiya sant mooy li feeñ ci nit ki àtte bu naan boo demee nangam wala ngay commencé lu ñutu wala ngay am njort yu ñaaw déedéet ab jullit dañuy rafet njort ci moom jàngoon nañ xusnu zann ba keroog ngay gis lu wuteeg loola dañ koy jàppee ku baax ba keroog ngay gis lu wuteeg loola kon xudu ma zahara lakum wa daaw ma satara allah noonu la ko Mujaahid tekkee mooy wala tajassasu at-Tabari mu ne ci wala tajassasu mu ne yaqulu wala yatatabba'u ba'dukum awrata ba'din wala yabxasu an saraa'irihi yabtaxi bidalika az-zuhur ala uyubihi walakin iqta'u bima zahara lakum min amrihi wa bihi fahmadu aw dammu laa ala ma la taalamuun min saraa'irihi ñu wax du jot nee na yàlla wala tajassasu mu ne kenn ci yéen ñenn ci yéen du ñu topp ñenn ñi ngir ñu luñutu ngir xawi seen sutura topp seen awra ngir xawi seen sutura bul gëstu li nga xam ne lu nëbb na ci moom bu ko jéem a gëstu jublu ci feeñal ko
jublu feeñal ay ayibam di gëstu nit ki ngir bëgg a feeñal ay ayibam mu ne waaye ne leen doy li feeñ na ngeen jàpp ca loola loolu na leen convaincre ci moom li feeñ ci moom ci ay mbiram mu ne ca loola ngeen koy sante ca loola ngeen koy ŋàññe nit ki li feeñ ci moom ci mbaax ci loolu nga koy tagge li feeñ ci moom ci lu dul noonu safaan ci loolu nga koy ŋàññee ci loolu nga koy ŋàññee waaye la nëbbu nag moom xamoo ca dara moo tax mu ne laa ala ma la taalamuuna min sarair bu leen taggee nit ki li nëbbu nga xam ne feeñut bu leen ko xasee it la nëbbu feeñut nga xam ne xamoo ca dara wa qaala taala wa ma kuntum tastatiruuna an yashhada alaykum samcukum wala absaarukum wala juluudukum walakin zanantum anna allaha la yaclamu kathiran mimma taamaluun suratu Fussilat aaya 22 al-Qurtubi rahimahullah taala mu ne aaya bi yàlla wax ne li yàlla wax fii wa ma kuntum tastatiruun muy ay tastaxifuun fi qawli akthari al-ulamaa ay ma kuntum tastaxifuuna min anfusikum xadaran min shahaadati al-jawaarihi alaykum wa li anna al-insaan laa yumkinuhu an yuxfiya min nafsihi camalahu fa yakunu al-istixfaau bi maanaa tarku al-maasiya yàlla fii dafa wax ne mënu leen woon a nëbbu làqu la ngeen doon jëf ba seeni cër du leen seede ba seeni nopp du leen seede yowmal qiyaam seen bët du leen seede yowmal qiyaam seeni der du leen seede yowmal qiyaam loolu mënu leen ko woon waaye yéen da ngeen a njortoon ne jàppoon ne yàlla xamut lu bëri ci li ngeen di def walakin zanantum anna allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun maanaam bàyyiwu leen woon xel seen cër yi moo tax aaya bi dafa yéene ndax gis nga yàlla fii lu wax wa ma kuntum tastatiruuna an yashhada alaykum sam'ukum xam nga nit ki mën naa dem ba ñàkk ak déggam ba dootul gisati wala absaarukum mën naa dem ba ñàkk ay bëtam du gisati waaye nag wala juluudukum der nag moom kenn mënu koo ñàkk di dund der moo nit ki mënta mu ci alxuraan lu yéeme la li muy waxee parce que bu yéemoon ci ñaari nga ne nit kat mën naa dem ba déggam fonctionné maanaam fonctionné wut mën naa dem ba ak ay gisam bëtam gisatut yàlla na waa waaye der baa nga fa de nit ki moom kenn du fees nit bàyyi ko muy dund kuñ fees nga dee fees la tàqale laa sa der nga dee mën ngaa tàqale ko sa nopp ba doo déggati say bët ba doo gisati sa tànk mën naa dagg sa loxo mën naa dagg subhanallah mu ne waaye bàyyi wala rek xel yéen da ngeen jàppoon ne man ngeen a làqu nëbbu seeni cër seen cër yi du leen seede yowmal qiyaam ndax jàpp ngeen ne li ngeen def yàlla xam ko mu ne ndax nit ki mënta nëbbu boppam ay jëfam ku mën a nëbbu sa bopp sa jëf amul nit ki mënta nëbbu boppam ay jëfam ak i waxam mu ne kon loolu la muy tekki rek mooy nga bàyyi ay bi soo ko jàngee mooy ko da ngaa war a bàyyi mooy yàlla ndax mënoo xam ne mënoo raw Al-Baydaawi mu ne ay kuntum tastatiruuna an innaasi inda irtikaabi alfawaahish maqaafata alfadiixa wa ma zanantum anna a'daa'akum tashhadu alaykum bihaa fama statartum anhaa mu ne Al-Baydaawi mu wax ci waxtu gën a leeraat mu ne yéen de yéen doon làqu nit ñi ci bu ngeen daan toggoo ay ñaawteef ngir ragal gàcce mais lii may def de suñ la ci gisee gàcce lee du ko daan làqu mu ne waaye ñoom njortee ñoon ne seeni cër dañ leen seede bu ëllëg yawmal qiyaama wa ma zanantum anna a'daa'akum tashhadu alaykum bihaa mu ne li ngeen di nëbb nit ñi yaakaaru ñoom ne seeni cër bu ëllëg yawmal qiyaama moom dana taxaw di ko seede raw amut de mbokk yi laa ilaha illa allah moo tax yawmal qiyaam bu cër yi di seede kàccoo yi mi leen seen cër di seede dañu leen laaj li ma shahidtum alayna
li ma shahidtu alayna ay lu tax ngeen di seede waaw parce que jàpp ne comme cëri ji moom la moom ci bokk daa war a cëri daa war a nëbb jëf yi ba du ko seede waaye cëri yi ne antaqana allahu alladi antaqa kulla shay yàlla mi wax loo lépp moo ñu wax loo tey moo tax ñu wax mënuñoo ñàkk a wax mu ne wa fihi tanbihun ala anna almumina yanbagi an yataxaqaqa annahu la yamurru alayhi xaalun illa wa huwa alayhi raqib mu ne loolu nag dafa war a yee jullit bi mu fas dëggal ne amul benn xaal benn tolluwaay bu koy toll lu dul rek am na lu koy fuglu amul lu koy fuglu yàlla nga koy fuglu jamono yi ne waaye bu dee ba jàpp ne yàlla fuglu ko ay cëram a ngi koy fuglu fekk yàlla nga koy fuglu ay cëram a ngi koy fuglu moo tax walakin zanantum anna allaha la yaalamu kathiran ma taamaluun mu ne loolu mooy la ñu doon toggoo ci ay bakkaar kon gis nga yàlla subhanahu wa taala ñaax nañu ci as-satr nañuy suturaal suñu bopp d'abord sutura bi sa bopp lay tàmbalee waaw yonent bi alayhi salaam ci bëri suturaam kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam ida balagahu an rajuli shay lam yaqul ma baal fulaan yaqulu kaza wa kaza walakin yaqul ma baalu aqwamin yaquluuna kaza wa kaza yonent bi ñëw ne ko diw def na nangam bu demee ba nekk ci mbooloo mi daf naan du wax ne lu tax diw sàngam di tudd tur naan def nangam day def naan lu tax ay nit di def nangam ak nangam su ko defee koo ko defal loo nag xam ne moom kat moom la ñuy wax waaye du ko gàcceel tudd ko ci biir nit ñi day fekk nag muy koo xam ne kuñ xamul la ci mbaax mu tërxiis comme ni ñu ko waxee léegi waaye koo xam daa siiw ci mbon moom kenn du ko suturaal waaye koo xam ne da nga ko xamee ci mbaax kooku mu def lu dul noonu nga ñëw di tudd turam ci biir mbooloo mi nag nangam ak nangam man ngaa wax te bañ a tudd tur su ko defee moom dina xam ne moom la ñuy wax Abu Hurayra mu ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na kullu ummati muaafa illa almujahirin wa inna min almujahara an yacmala arrajulu billayli camalan thumma yusbixu wa qad satarahu allahu alayhi fa yaqulu ya fulan camiltu albarixata kada wa kada wa qad baata yasturuhu rabbuhu wa yusbixu yakshifu sitra allahi alayhi anhu yent bi nee na ñëpp danañ leen jéggal ñëpp danañ leen jéggal dañ leen baal dañ leen jàmmal ba mu des ñi nga xam ne mooy almujaahiroon mooy ñi fisal mbon di ko wax di ko biral mu ne bokk na ci loolu mooy nit koo xam ne day def bàkkaar ci guddi yàlla suturaal ko kenn xamut la mu def mu xëy nag dem toog grand place naan biig nangam di wax li mu doon def ci guddi bàkkaar yi mu doon def ci guddi waaw bàkkaar yi mu doon def ci guddi te xam ne kenn xamu ko ku dul yàlla mënoon na koo weer yàlla suturaal ko moom mu xëy yonent bi ne moom mu xëy yàlla suturaal ko moom muy weer boppam kon suturaalul boppam daa war a suturaal boppam waaye yàlla suturaal ko moom mooy weer boppam naan bii maa def nangam waaw ibnul jawzi rahimahu taala mu ne almujahirun mu ne alladina yujahiruna bilfawahish wa yataxaddasuuna bima qad faaluhu minha sirran wannaasu fi aafiyatin min jihati alham masturuun wa haulaai mufdaxuun mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy def ñaawteef di njaalo wala def fenn yoo xam ne buñ xëyee na tàmbalee nettali biig man nangam biig na nangam am ñoo xam ne dañ koy def ngir jaay giriyee dañoo ay giriyee lañ yàlla xam na ko ñoo xam ne maanaam buñ defee ak njombe buñ toogee ci seen i mbaraw nag day gis ñu jéem a jaay na ñoom ay giriyee lañ subhanallah di jaay ak njàmbaare ci kanam yàlla subhanahu wa taala ci ay ñaawteef loolu moom subhanallah loolu doy na waar de waaw moo tax dañuy wax ne
li nga xam ne mooy sutura si yàlla day takkoog jullit bi fekk jullit baa ngi sutural boppam. bu demee nag ba weer boppam nag yàlla weer ko, yàlla mere ko, xaw wi suturaam, yàlla mere ko xaw wi suturaam. yonent bi alayhi salaam nee na ci xadiis Abu Hurayra, man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi al-axir wa man satara ala muslimin satarahu allahu fi dunya wal axira wallahu fi awni al-abd ma kaana al-abd fi awni axiihi. yonent bi alayhi salaam nee na képp ku teggil jullit yi ay jafe-jafe ak jullit jafe-jafe fii ci adduna boo léegi yawmal xiyaam yàlla dana ko teggil jafe-jafe te jafe-jafe yawmal xiyaam mu ne ku suturaal ab jullit yàlla dana ko suturaal adduna ak àllaaxira. yàlla nag mu ngi ci ndimbalu jàmm bi di dimbale jàmm bi fekk jàmm baa ngi dimbale mbokkam jullitam. al-Mubaarak Fuuy nee na man satara musliman ay badanahu aw aybahu bi adami al-ghibati lah wa dabbi an maaibihi mu ne wa hada binisbati ila man laysa maarufan bilfasad wa illa fa yustahabu an turfaa qissatahu ila alwali. waaw nee na yéen bi wax mu ne ku sutural ab jullit mais sutural ko ci yaramam léeg-léeg nga xam jullit mbir ci yaramam nga sutural ko xam ne bëgg koo feeñal bu ko feeñal diw de nangam di ko feeñal moo xam ay feebar yu mu yor la di ko làq bëgg ko xam wala ay ayib yu nekk ci yaramam la nëbbal ko wala ay yàlla yeneen mu ne loolu mooy nga ñàkk ko jëw ñàkk a feeñal ay ayibam mu ne kii nag mu ne lii nag ki ñu koy askanale mooy maanaa ki ñuy suturaal mooy man laysa maarufan bil fasad mooy koo xam ne kenn xamewu ko ak mbon mbaax lañ ko xamee, kenn xamuñ ko ak yàqute mbaax lañ ko xamee, kooku la ñuy suturaal kooku bu juumee dañ koy suturaal. mu ne waaye nag bu fekkee koo xam ne moom daa siiw ci mbon ab sàcc nga ci koñ bi ñu jël nit waa koñ bi mu sàcc nga xam ne daa sàcc xaru diw sàngam ne naa ko suturaal, subhanallah yaag mooma yem waaw yaag mooma yem. léegi dañ koy yóbbu ci yoon dem clamé ko bu doon na koo xam ne nag xamewoo ko mbon nag da ngay dem ndànk ci moom ne ko yow li nga def ni dellool mbiru jàmbur waaye daal siiwal waaye doo ko yóbbu ci yoon de fexe laayee ko biir boo ko laayee biir nag wax ak moom nag ba mu dëggat rek soo yóbbu ko ci yoon. moo tax mu ne fii mu ne fa ida ra'aahu fi ma'siyatin ay yunkiruha bi xasabi alqudra wa in ajasa yarfa'uha ila alxaakim ida lam yatarattab alayhi mafsada. ki nga xamee mbaax gis nga ko mu nekk ci lu dul noonu laayee ko biir sa kemtalaay kat inkaaral loolu waxtaan ak moom sa kemtalaay kattan pour mu génn ca loola waaye bul gërgër rek siiwal ko tasaare ko. mu ne su dee soo dee sa kemtalaay kattan nag ba mënoo ci dara nag nga soog a yëkkati mbir mi nag yóbbu ko ci attekat ba su fekkee du jot ak yàqute bu ëpp nga ngay def du ca toftalu nga def loolu. su fekkee nag la cay toftalu ci ak yàqute ay musib mooy gën a tar subaa danga koy bàyyi de. yonent bi alayhi salaam doon na wax ne yaa ma'shara man amana bi lisaani yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm ci seen làmmiñ te ngëm yàlla nga duggut ci seen xol bu leen jëw jullit yi bu leen topp seeni awra di lu ñu tuddee kii pour bëgg ko feeñ. képp ku topp awra sa mbokk jullit di lu ñu ay mbiram bëgg koo fësal yàlla dana topp ay awra mooy fësal ko yafdaxu fi bayti doonte sa biir kër la sax yàlla dana la fa gàcceel feeñal say ayib.
kon yow jullit bi lay wax ne la fastur ixwaanak fa innahu la taqata laka bi xarbillah alqaadiri ala kashfi uyubi soo bëggee yàlla suturaal sa mbokk jullit ndax kat amoo kàttanu mën a maanaam dékku yàlla xeex ak moom ba du feeñal say ayib su fekkee yaa ngi feeñal say ayib mbokk jullit kon loolu lu jar a bàyyi xel la nit ki di suturaal mbokk jullitam Abubakar radiyallahu anhu ñëw na ci yenn riwaaya Maïz wala kenn Maïz la mooy ki njaaloo woon dafa ñu Abubakar ne ko man damaa njaaloo doo def ko kenn am na ko njaaloo de fekk ba boobu lay wax Abubakar ne ko hal dakarta hada li ahadin gayri qaala la fa qaala lahu Abubakar fa tub ila Allah wastur bi sitrillah fa inna allaha yaqbalu tawbata an ibadi waaw loolu am na ko njaaloo de Abubakar ne ko ndax am na kenn koo ko wax ku dul man mu ne ko déedéet mu ne ko kon nag bu ko wax kenn suturaalal sa bopp ci sutura si yàlla ndax yàlla day nangu tuubu jaam bi demal nga tuub maa is xeet dal mu ñëwaat ci Omar wax ko loolu Omar wax ko nafs shay maanaam li ko Abubakar wax mu jigéen la àgg ci yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa njaaloo moo tax dañuy wax ne ni ñuy yoonalee ñeenti seede fekkee njaaloo ga boo ñëwee it iqraar ne man damaa njaaloo dañ la laaj ñeenti yoon moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam dëppul maa is ñetti yoon ba ca ñeenteel ba benn sax ba ci ay mbokkam di leen laaj ndax waa kii moom est-ce que mu ngi ànd ak xelam waaw ñeenti yoon da nga dëggal sa bopp ñeenti yoon muy taxawaayu ñeenti seede yooyu ñu soog a teg àtte bi ci sa kaw waaye doo ñëw ne damaa njaaloo dañu ne acca teg leen àtte bi ci sa kaw déedéet ñeenti bi wàññi na ko ay yoon loolu yëpp sutura te gis nga du ko yëndi waxee ne ko wàññi ko nga dem tuub bu nga defoon yàlla da koy jéggal waaye ba mu insisté ba ñeenti yoon yi mag yonent bi daf ne war nañ teg àdd ci kawam alxaamidiya bi noonu la jigéen jooyu noonu la woon waaye yonent bi ci suturaam laaju ko sax kan nga njaalool déedéet comme que moom ñëwut saxalal boppam moom daa njaaloo yonent bi laaju ko jigéen ka kan nga njaalool laajut ko góor ka kan nga njaalool moom daal comme moom moo ñëw boppam nangu loo xam ne daa njaaloo moom lañ teg àtte bi ci kawam keer ak moom fii ñëwul boppam saxalal boppam ni kii saxalee boppam kenn du ko teg àtte bi lay lislaam moo maandu waaye bëgg sutura kon loolu lu jar a bàyyi xel la suñu suturaaloon seen bopp moo tax ñi char xadis dañuy wax ne ci xadis bi dañuy wax ne kooku li gënoon mooy mu dem suturaal boppam bañ a weer boppam moo gënoon ndax bu tuubee yàlla dina ko jéggal loolu moo gënoon moo tax ñii ñëpp loolu lañ ko wax bu ñëwee ci aqwaalu salaf waxi borom xam-xam yi ala satri aqwaalu salaf wal ulama fi lxassi ala satri Abubakar radiyallahu anhu nee na law axastu shaariban la ahbabtu an yasturahu Allah wa law axadtu saariqan la ahbabtu an yasturahu Allah Abubakar ne man su ma jàppoon ab naankatu sàngara loolu day bëgg sax mooy yàlla suturaal ko ba mbir mi bañ a fës nit ñi di ko xam su ma jàppoon ab sàcc moo bëgg yàlla suturaal ko ba ay mbiram bañ a siiw Ash-Sha'tha'i nee na Shurahbil ibnu Simt dafa bokkoon ci jaysh ci armée bi nga xam ne
ñoom la Omar yebaloon fële ca Roome ya moom Shurahbil mu ne mu wax fa qaala li jayshihi mu wax armée bi xanaa moo leen jiite woon mu ne leen innakum nazaltum ardan kathirata annisaai walsharab yaani alxamr faman asaaba minkum haddan falyatini fanutahhirahu fa ataahu naasun fa balagahu dalika Umar bn alxataabi fa kataba ilayhi anta laa'um lak alladi ya'muru nnaasa an yahtiku sitra allah alladi satarahum allahu bi wala satarahum bi alladi satarahum bi Shurahbil dafa wax armée bi ada moo leen jiitoon na leen yéen nag yéen a ngi ñëw ci foo xam ne dafa bëri jigéen bëri sàngara nga xam ne ñaar yooyu mooy ci yàlla dafa yomb maanaam mu ngi artu armée bi ci ne mën naa am du ñàkk am na ñoo xam ne seen seytaan mën na leen not wala seen bakkan ba ñu defa lu dul noonu ci jigéen wala ci sàngara mu ne leen képp koo xam ne dem na nga ba loo dal la ma nga ñëw ci man ma setal la loolu bi ñu dem ba am ñu dal ñu ñëw ci moom mu setal leen mooy welan mu caw leen bi Omar jógee loolu Omar daf bind leetar ne ko nag li ngay def di noonu de ndax ñooñu def nañ ko ci sutura maanaam kenn fekkewu ko ñëw seede ne ñoom it ñëwaluñ seen bopp yow nga bëgg leen a forcer ne ñoom léegi fu ñu ko defee faw nañ ñëw nga setal leen du noonu waaw du noonu kon dañuy wëññi sutura si yàlla si nga xam ne yàlla mu la leen suturaale gis nga sutura asatru laa yaani tarka inkaari l munkar alxasan albasri doon na wax ne man kaana baynahu wa bayna aqiihi sitrun fala yakshif ne ne képp koo xam ne sutura daa dox sa digganteeg sa mbokk jullit mu ne bul wuññi sutura soos bu ko xawi sutura daa dox nit dana ñëw léegi ne la suturaal ma nee na bëgg mu dox sama diggante yow rek ba nga suturaal ma suturaal ko te yàlla tax suturaal ko wax ka ne lenn ci sax dañuy wax ne sutura diggante nit ak moromu nitam jullit ak moromu jullitam moo am ak sutura diggante nit jullit bi ak borom bi subhanahu wa taala mu ne fekk nit kaa ngi sàmm sutura si dox diggante mag moromu jullitam yàlla sàmmal ko sutura bi dox diggante mag moom saa yu demee ba xaw yi sutura bi doxoon diggante mag moromu jullitam yàlla xaw yi suturaam dañuy wax ne nag asatru la yaani tarka inkaari l munkari sutura nag tekkiwut nga bañ a inkaar bañ a contre nit ki wax ko ne ko li ngay def du noonu déedéet leeral nañ léegi bu dee ku ñu xamee ak mbaax la nga def lu dul noonu da nga koy laaye biir ci secret gis ko na ko kaay laaye la biir yow kat nangam ak nangam ak nangam ak nangam sa kéemtalaay kàttan ak koo xam ne mën na ca moom dara ba ci hijra ko sax gàddaay ko sax ngir mu bàyyi leen bu fekkee tollu nga ak moom benn tolluwaay ba nga xam ne sa gàddaay ci moom dana ko mën a jëriñ dana tax mu mën a deltu ginnaaw waaye am na ñoo xam ne boo leen gàddaay dañ ko def loo ko yàlla loolu daa jar a bàyyi xel am na ñoo xam ne sax lislaam day wax ne am na ñoo xam ne lislaam lay wax ne bu leen gàddaay ndax bu leen gàddaay rek mooy boyal nga leen def lu neex waaye am na koo xam ne loolu mën ngaa demee moom noo xam ne nga mën ne boo ko gàddaayee abaama ne ko bàyyi ko dana am lu yëg loo xam ne loolu dana tax mu dellu siwaat ci njub ngir gàddaay gi ko gàddaay looloo tax lislaam di wax sax nit ki di gàddaay soxnaam bu fekkee ca tëdduwaay ba waaye léeg-léeg gàddaay du jëriñ bu gàddaay jëriñul la sol dóor sol di ñëw dóor yoo xam ne du doon dóor yi lor am na jigéen ñoo xam ne yow war ngaa xam sa soxna ba xam ne kii su ko gàddaayee ndax dana jëriñ wala du ko gàddaay jëriñ boo doon fa boo ko gàddaayee
yow yaay mujj ñëw di nee xalaat war ngaa xam ku mu doon moom parce que am na ñoo xam ne yomb nañoo dellu si am na ñoo xam ne boo leen gàddaayee daan ndokk yàlla am na tamit bon nañ bon boo xam ne boo leen gàddaay ñu tëruwaay bi ñu uti ko feneen nga budul yow di sa moroom wala ñu téye seen bopp ndax jigéen ñi duñu benn waaw duñu benn kon nit ku ne war ngaa xam sa soxna ban façon la kon sutura du tekki rek man kii lu mu def rek du ma ko wax dara ma koy bàyyi noonu déedéet laa yaani asatru tarka al inkaari ala man tasturuhu fi ma baynaka wa bayna wa in ankarta alayhi wa nasaxta falam yantahi an qabixi ficlihi thumma jahara bihi jaazat alshahadatu alayhi bidalika kama dakara dalika alulama wa satru mahalluhu fi macsiyatin qad inqadat walinkaru fi macsiyatin qad xasala altalabusu biha فيجب الإنكار عليه وإلا رفعه إلى الحاكم وليس من الغيبة المحرمة بل من النصيحة الواجبة wax ju am solo mu ne kon sutura dul ne xam naa kii kat def na dul ma bàyyi ko du ma ko wax dara sama digganteeg moom nanga mu ne déedéet na nga ko inkaar na nga ko laayee biir def sa kemtalay kàttan su del tuut ginnaaw nag bàyyi la muy def fisal ko suba nag dagan na nag nga dal di seedeel andi seede siiwal ay mbiram comme ni ko borom xam-xam yi waxee dañuy wax ne asatru mahalluhu fi maasiyatin qad inqadat sutura palaasam mooy bàkkaar boo xam ne ki def na ko ba wees bàyyi na ko nga suturaal ko inkaar nag mooy bàkkaar bi nga xam ne moom def na ko mu koy làmboo nga ñëw ne ko lii ngay def du noonu bàyyi li ngay def te yajibul inkaaru alay su bañee nag continue ca nga yóbbu ko ci yoon loolu baa du doon jëw du doon jëw ndax bu na xam dañ ko génne ci jëw mooy ñëw di kalaame nit ci li muy def bal min an-nasihati al-waajiba mu ngi bokk sax ci laay bi nga xam dafa war ndax yaa ngi koy dimbale wax ngaa bëgg mu bàyyi li mu nekk kon noonu la waaw ki def bàkkaar bu wees bàyyi nag ko sutural ko ki nga xam ne mu ngi ci bàkkaar bi inkaar ko laayee ko biir su bañee nag féeteerlu féesal bàkkaar bi nga soog ko yóbbu nag feeñal ay mbiram weege ko fawaidu sitr njëriñ mooy nasrul xubbi wal ulfati bayna al muminin day tax suturalante bi ñu suturalante suñu biir day tax mbëggeel ak miinante am ci suñu biir benno annahu yuciinu al aasi ala an yatadaaraka nafsa wa yatuuba ila allahi tawbatan nasuuxan ba tey dana dimbale kii bakkaaru mu mën a dabaatal boppam daal di tuub dama laa suturaal de waaye nag lii ngay def moom bu yàggee da nga weer sa bopp ndax nangam ak nangam dana tax mu yedd boppam deltu ginnaaw waaye am na ñoo xam ne suñ defee nangam gër rek weegee daa mel ni rek yow da nga leen sànni mbalaanum kersa bi ñu amoon dañuy gën a nangi faawo di def loolu mooy bil aks anna fadha annaasi wa xaasatan ahla alfadli minhum in badat minhu zallatun aw hafwatun qad yujiru kathiran min awaami nnaasi ala almaasi qad yujarriu kathiran mooy ki nga xam ne dañ koo xamee mbaax mu def lu noonu rek nga ñëw tàmbalee weeje fësal ay mbiram naan moom nangam ak nangam njumte benn loolu dana tax sax ñi ngi ñëwtoon def bàkkaar ne diw sàngam mooy def li kon ñun moom nangam ak nangam loolu léeg-léeg ku siwee ci mbaax bu ay bakkaaram fësee ña nga xam ne ay nit ñu won lañ dañuy jàmbaare na ne diw mi la ñuy askane leen mbaax moo ñeme lii kay man xaaral ma def langa léeg-léeg di ko dégg sax léeg-léeg nga dégg benn jigéen ñi la waaye yow mees dafa araam kër bon jabaru sëriñ si dañ koy def xeesal dafa bëgg jabaru sëriñ si dañ koy def bi xamul tax ne la jabaru sëriñ dañ koy def mooy
jigéen jooju ci ron ki mu nekk dañ koy askan leen baax léegi comme dañ koy askan leen baax njabootam ñu def loola moom itamit day wax ne kon moom itamit comme ñoom ñu ngi koy def moom itamit kon moom mi nga xam ne kenn askanalewu ko ak mbaax fa mu féetee kon moom nan la war a def xanaa war naa jël def pire loola aw lay wu ñuy layoo la wax ne maanaam dañ koy jàpp di ko dëgërloo ci seen lu bon la ñu nekk moo tax ki baax tarxiis rek nga fusal ay ñaawteefam kooku dana tax ki ñëwetoon sax ku bon ka wala ki nga xam ne dafa yëf lu bon man kay kon man samay mbir moom jarul ñi may wax même diw sànga moo lool ni kon man mu ma war a mel moo taxoon suturaal ko mu gën am na nafsa saatira tazku wa yarda anhu llahu wa yasturuhu fi dunia wal axira kii suturaal nit ñi kooku bakkanam day sell yàlla daf koy gërëm waaw ci àdduna ak àllaaxira ñu su war a satr ay meloom bokk na ca satrul muslimi nafsahu fala yushahiru xataayaahu amaama alxalqi wala yadkuru zallaatihi amaama annaas walaw kaana asdiqaahu illa ala wajhi suali wal futiya bokk na ñu melokaani sutura mooy nit ki di suturaal boppam bañ a siiwal ay ñaawteefam ci kanam nit ñi da nga dégg naan la suturaalal sa bopp parce que nit ki am na lu muy def ba moo xaw yi sutura da nga dégg olof di wax naan ku dee ci maar sa yaa tàgge sa bopp maanaam loolu aw léeb la maanaam ku def lu bon ci pénc ma yu mel ni ku dee ca marché ba léegi war ñëpp a ñëw di seetaan ñëpp a koy xamandoo diw nangam mbooloo mi rajo rajo gis nga ku ñëwee tamit def njombe ci pénc bi ñëpp a koy xam kooku yow yaa xaw si sutura kenn xaw si sutura yaa xaw si sutura moo tax nit ci warta feegal ay ñaawteefam ci kanam bindee fi kanam nit ñi di tudd ay toog di tudd ay ñaawteefam doonte say xarit la sax doonte sax say xarit la waroo ko def doonte ko xaritool la waroo toog di def yow bakkaar yi njombe yi ngay def lu dul nag ci anamu laajte dangaa def yow di laaj pour bëgg ñu wax la ci xamal nga def ndax noonu la wala du noonu ak yu mel noonu al bëgg ko la laayee biir ci nan ngay def ba bàyyi loola yu mel noonu wax nit ki léeg-léeg mu am xaritam nag nekk ci ay mbir ne man kat bëgg naa nga dimbali ma ndax dama lii kat xasaa ci nangam ak nangam te xam naa ne du loolu léegi nag yenn yoon lay jaar loo tax yéen bi ne ku leen sàkku ci ngeen laayee ko biir bokk na ci àq yi nga laayee ko biir nit ki mën naa nekk ci lu loolu ñëw ci moo xam ne ku wóolu ne ko am na damaa dugg ci jombe de léegi nag solution lay ut nan lay def ba génn ci lii su ko defee kooku na dagan mu wax ko la mu def mu utal ko ay solution bokk na ca satrul muslimi li ixwaanihi l muslimin nit ki di sutural ay mbokki julitam dëgg yàlla bokk na ca satrul mayit fa ida gassalahu wa raa fihi shay'an ma'iban fa alayhi an yasturahu wa yaktuma amrahu bokk na ca sutural ku faatu yéen sal doon na wax bu leen ŋàññi ñi faatu ñoom kat fekk nañ lañ jëfoon bokk na ci moo tax bu ñuy tànn ñuy sang néew ñu maanu lañ war a doon ñu am bàmmeelu biir lañ war a doon ñu téye seen làmmiñ lañ war a doon ndax sangatu néew mooy gis lu nekk lu nekk moo tax sooy sangat néew nga gis ci moom dara ayib wala yeneen loo xam ne kat siwal ko baaxut loola da nga ko war a nëbb ba doo ko wax kenn mu des sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala wala yéen ñi doon sang néew mu des ci seen biir waaye sangab néew boobu loo ci gis ñëw nettali ko loo ci gis wax ko diw ma koy sang nangam ak nangam déedéet suturaaloo ku faatu kii suturaaloo ko te moom dafa aajoo sutura bokk na ca alwasailu muinatu ala iktisaabi sifati satr maanaam jumtuwaay yi lay dimbale ngir nga mën a meloo
kuy suturaal sa mbokk julit mooy an ta'lama fadla satri wa anna man satara axaahu almuslima satarahu llahu fi dunia wal axira mooy la ci njëlbeen la ci njëkk mooy nga xam ngëneel li nekk ci suturaal sa mbokk julit ngëneel li ci rëy na de wax nañ ko léegi ci xadis ba man satara musliman yéen bi képp ku suturaal ab julit yàlla dana la suturaal adduna ak àllaaxira te defe naa ñun ñëpp bëgg sutura kenn bëggul sa sutura xawwee ko kon nag boo suturaalee sa mbokk julit dafay dellu ci waxu salafuna saalih bi waxoon ci gannaaw li dox sa diggante nit ñi ci sutura ak li dox sa diggante sa borom soo suturaalee soo nëbbee li dox sa diggante nit ñi soo suturaalee nit ñi yàlla suturaal nëbb li dox sa diggante wu ci sutura waaye soo xawee sutura si dox sa diggante nit ñi yàlla xawee sutura mooy kon nga xam ngëneel li nekk ci sàng sa mbokk jullit sutura ngëneel li ci nekk mooy lan mooy yàlla lay suturaal adduna ak àllaaxira xanaa xam la bàkkaarkat bu mag a mag dana dem yowmal qiyaam yàlla lim loo ko bàkkaar ba mu jàq yàlla na ko bàkkaar yi ba nga koy def kenn xamu ko woon man doomu maa ko xam ne ko am ne ko na ma la suturaale woon ci adduna ba kenn xamu ko noonu laa lay suturaalee jox ko téere mu ñëw naan ha umqra'u kitaabiya waaw yàlla effacé la ko ay bàkkaaram yëpp bàyyi ko fa yu baax ya mu naan ko jàng leen sama téere xool leen te fekk nag yàlla ko effacé lu jaawam ya waaye bu ca nekkoon du texe xoolal loolu dafa bokk ci turu yàlla yi as-sittiir yonent bi sallam ne inna allaha hayyun sittiirun yuhibbul hayaa wa sitr bëggoon wala wa sitr mu ne yàlla dafa bëri kersa ku am kersa la yàlla nag laysa ka mislihi shay sunu kersa yàlla du benn dara niroo ñëw yàlla dara waaye yàlla ku bëri sutura mooy sittiir yàlla dafa bëgg kersa bëgg sutura loolu yéen de mi ngi ko waxoon bu mu gisee ku def yaramu leen di sangu ci ndend foy dara wuru ko ay awaram na jibit yéen tamit ñëw yëg ca kaw bi borom xutba ne inna allaha azza wa jal xalimun benn xarit ñoo ñëw xalimun xayiyun sittiir yuhibbul xayaa wa sitr ne yàlla ku lewet la yàlla ku am kersa la yàlla ku am sutura la daa bëgg kersa ak sutura kenn ci yéen fa ida tasala ahadukum falyastatir kenn ci yéen bu dee bay sang na ut fu mu suturlu ba sang mu génne ay awraam ci biti sutura enti bi noonu la leen jàng noonu la jàngale woon ñooñu mu ngoog sutura kon nit ki jumtuwaay yi tax mu jikkoy sutura mooy day xam ngëneel li ci yàlla dige ñaareel ba mooy an tastashira maana uxuwati l iman mooy nag mu yëg xam lan mooy mbokk julit mbokk liimaan mbokk julit mooy lan ay mbokki julit dañuy suturalante dañuy dimbalante suturalante mbokk boobu dañ ko war a xam dëgg ak yi ci aju yëpp ñu xam ko xam degere bi mu am loolu dana tax kon ngay suturaal sa mbokk julit ñette la mooy an tadaa nafsaka makaana axiik alladi axtaa wa zalla fa hal tuxibu an tufdaxa am tustaw ñetteel ba mooy nag sa mbokk julit ñi nga xam ci mbaax nga xam ne amana sax moo la gën a baax mu def nga xam ci moom benn ayib nga xam ci moom lenn balaa ngay koy weeje di ko weer di xalu salaam tegal sa bopp ci palaasam ne ndax man su fekkoon man la loolu dal tarxiis bii njuumte bii man la dal ndax su boobaa damay bëgg ñu gàcceel ma xawi sama sutura wala damay bëgg ñu suturaal ma lu am solo la nit ki toujours muy teg boppam ci place ki muy jëflanteel waaw yéen di wax ne aamili naas ba nga jëflante nit ñi ni nga bëgg ñu jëflante ak yow soo tegee sa place foofa rek boobaa da nga mën a àtte léegi ne ah su fekkoon lii xama dal day doo bëgg ñu xawi sama sutura ah kon nag man bëgguma ko moom it waruma ko bëggal laa yuminu ahadukum xatta yuxiba li axi
maa yuhibbu li nafsi loolu da nga jikkoo soo xamee loolu soo defee nattuwaay boobu boo ko defee ñeenteel mooy ani yanshagila al abdu bi islaahi nafsi mooy ne nit ki nag nga yittewoo jéem a baaxal yéwénal boppam jéem a defar boppam waaw kenn ci salaf nee na man de fekkee naa aw nit ñoo xam ne ñoom du ñu daan am ayib de dara ba mën a ayibal dara waaye ayib bi nit ñi ñoom dañ ci noppi mu ne ma fekkewaat yeneen nit ñoo xam ne dañoo bëri ayib ba ay dal leen waaye ñoom ñu ngi foo leen bopp ñu ngi ayib bi jàmbur yi rek dañoo ëpp ayib ñëpp waaw ñoom dañoo amuñu benn ayib boo xam ne bu leen mën a jàkkalee la waaye dañuy suturaal borom ayib yi ñii nag ñoom fees dell ak ay ayib nekk ci ayib bi nit ñi rek li gaa yi wax da ngay am sa bërigo nekk ci genn wàllu liibaru jàmbur sa bërigo ngay am mu doy la sëkk nga nekk ci genn wàllu liibaru jàmbur kon an yastaghila al abdu bi islaahi nafsi waaw léegi waxoon na nga jooy say ñaawteef sa kër na la doy sa néeg na la doy ngay jooy ci say ñaawteef yow kat bu fekkee da ngaa jël saw làmmiñ di xawi sutura jàmbur yi benn làmmiñ nga am de waaye nit ñoom ay làmmiñ yu bari lañ am kon lu am solo la nit ki yittewoo boppam ngir defar boppam di xool ay ayibam kenn ñun ñëpp am ayib ñun ñëpp kenn muccut ci ayib kenn ku ne am nga looy mën a reprocher sa bopp da nga toog ne ma yàlla melokaan yoo mel di neexuma nag dëgg yàlla su ma sañoon moom mu dëñ ci man ngay def effort nag pour loolu dañ ci yow ngay def effort pour loolu dañ ci yow kenn ku nekk ku mat en 100% amut yéen bi sax li taxoon mu mat mooy yàllaa ko doon orienté di ko xabaar di ko wax nii ngay defee lii nga def kat du noonu nee la ak yu mel noonu léegi sax mu def loo xam ne yàlla daf koy xaw a yedd ngir ndom aadama gi bashariya gi insaaniya gi loolu mooy nit kon nit ki ne yittewoo boppam bu baax a baax ci ay ayibam ruq mën a kan autocritique léeg-léeg mu làq bërëb wala léeg-léeg mu toog ñu yedd boppam xool ab Bakri Si lu daan def jël laam mi ñam te di ko xëcc or fekk ko rek Abubakar lay def ji rek mu ne ko lu ma dugg kii ma ci dugal Abubakar as-siddiqul umma subhanallah muy dugal aw laam mi ñam ba daal lu ma dugg rek hada alladi awradani al mawaarid lu ma dugg ci alkane rek kii ma ko teg waaye ñun lan lañ war a def suñu làmmiñ jël ay pusa jam ci ba mu fees dell wala jël lay seel ko waaw xam nga kon an yastaxila al abdu bi islaahi nafsi loolu am solo la loolu nag dañ koo manqué nañ ko bu baax a baax dañu soo xam ne la muy xasee diw ne moom fukkam a ngi ci moom fukkam am na fukkam mu ngay xasee diw waaw mu ngay xasee diw di nga ko ŋàññee fi ñu daanale mooy asatru fi waaxati shi'r Ahmad Shawqi daf ne wax ne wa man lam yuqim sitran ala gayrihi ya'ish mustabaax al irdi munhatika sitr mu ne képp koo xam ne taxawut ci suturaal keneen moom taxawut waajib ngir suturaal keneen mu ne kooku ci lan lay dund mu ne kooku day dund di daganal deru nit ñi daganal deru yàq deru nit ñi ak wulli seen sutura waaw képp koo xam ne parewoo suturaal kenn
kon yow mi ne dangaa daganal di yàq dara nit ñi di wuññi seen sutur loolu nga daganal ndax li leen lislaam santoon mooy lan nga suturaal sa mbokk bi mbokk yi fi ñuy daanalee te di ko fàttali mooy kan la ñuy suturaal ki ñuy suturaal mooy jullit bi nga xam ne jullit bu baax la ci mbaax nga ko xam bis boo déggee ci moom lu dul noonu wala gis ko lañ la sant mooy nga dem laaye ko biir waxtaan cag moom waaye bu ko dégg rek dal di tàmbali di siiwal koo daji na ko diw sàngam dégg lim defam diw sàngam nangam te saaree ko ba ñëpp jot ci déedéet kon ki ñuy suturaal mooy jullit bu baax di siiwee ak mbaax di góorgóorlu ci ak mbaax tarxiis mënta ñàkk kullu ibnu aadama xataa'un wa xayrul xataa'in tawwaabuun ñu ñëppay juum di tarxiis def lu dul noonu kon buñ liggéey ci suñu mbokk jullit lu dul noonu buñ ko siiwal dañ ko laayee bi def suñu kemt lay kàttan ki nga xam ne nag moom suturaalu boppam mu ngay fësal ak mbonam ca pénc ma wala sa mbokk ji nga xam ne mu ngi ci ak mbon laayee nga ko biir mu ne def nga ko soo xam jaar nga fa ak moom bàyyiwut kooku nag am nga sañ-sañu nag comme ni ñu ko waxee woon ci gannaaw ut foo jaar nag ba mu àgg ci ñi nga xam ne ñoo war a régler loolu ñu mën koo régler yàlla yàlla suturaal allahumma asturna fawqa al ard wa taxta al ard wa yawma al ard lu ci jub ci yàlla ci dëng suñu matt la ñu koy jégul yàlla hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh